waaw sénégalais yi waaw suñ mbokk téléspectateurs yi gis nga ndaysan ni ñi daane doole xol sama waji li lañu dacc naaju tang jër xol ko di jaay ay verre ha xol ni mi jaay ci tubaab yi ha côté bu ne dafa dox côté bu ne dafa wax ak tubaab yi légui ñu jël suñu xaaliss légui war ko mëna xam limi daj xam nga li metti na taxaw ci tubaab yi yor ben tableau gafa moy tableau vert après légui yeen luñ leen yonne ngeen xép ko luñ leen yonne ngeen nangam wala nangam du nonu xolal fi limi daj ñi ne waw ñi ne no lepp ñing koy top rek di xol action bi mok tubaab yi waw xolal client yi lélé am client bu jënd lélé am client bu ne ko no légui mi ngeek boy yi ah ñu xol yalla nako yalla defal xéewal yalla na leen jaay waw dafal ko yalla xéewal xam nga li metti na légui buñu joggé nak ñune ñu no ñun liggéey ñu defu ñu dara té xolal li ni metté OK xam nga li ambulance ambulance metti na waaw xam li gëna metti yor sagado yor river bo ñëpp waaw dafal xéewal vraiment hein muy lu metti ndaysan lélé ñi jënd lélé ñi duñ jënd mais yalla baxna ndaysan ñu ne ci benn bërepp bo xamné bon culture argentin mais yalla baxna ku lek sen ñak rek xamné niñ koy amé metti na trop waaw xam nga li lan mo gëna metti ha nga tim tuba bi ñi ne si ñi ne no metti na mais dara dañ koy gérer wa ñoo ngi ni madan plata ci geej gi wa ay ci ñi ngi wacc ci suuf si xol nu muy jëflante ak ñi ci suuf si mais yalla baxna wa ñoo ngi ñi di wacc ci suuf pour jema xol nu muy defalante ak tubaab yi negro lindo negro facture negro marlen plata après wi ci akastoy mi ra mi lente para wacc après sct ak marlen plata para wende lente para wacc para manda familia alta gafo para ute to lindo to facture to marlen plata ken sigue hola para ute gafas après wi ci ken sigue lentes commence ba mu lente ba gracias hola lentes hola gafas on ici gafas hola ken sigue gafa ken sigue ken sigue gafa ken sigue ken sigue mira lentes ay puede probar cinco permiso negro lindo negro fachero negro mal en plata eh? simpático solo por ba mu lentes ken sigue gafas ata gafas hola grupo lente chicas cuál te gusta ay puede probar sin compromiso cuál te gusta gracias gracias solo puro eh ay puede probar eh hola ese 3500 ese 3 no me tengo ahora cuál te gusta vos ya cuál no me cuál te gusta gracias precio gracias precio sí fíjate cuál de cuál sí que queda piel esto probate esto cómo sí que me queda piel esto sí a ver la pego está bueno no esta piola bueno dos lugar para vos sí quién sigue gafas hola para un telente negro lindo negro fachero negro mar en plata vende alta gafa acá simpático negro senegal para guachar ahora para guachar mi familia para asurar mi familia soy negro solo para vende todo lindo lentes todo piola alta gafas quién sigues buenas tardes lentes hola buenas tardes quién sigue gafa para guachar lentes una solo puro alta gafa solo puro negro lindo negro fachero negro mar en plata estoy trabajando solo para acá para bachar la gente bueno bueno vela alta gafa mira tranquilo sin compromiso cuál te gusta promo promo cuál te gusta vos fíjate hace preso ese 3000 ese 3500 cuál te gusta te hace preso 2 por 5000 solo puro hoy hoy una canta sí, eso 2500 para vos para ver sí para vos te hace preso toma tranquilo, negro lindo, negro fachero, negro mal en plata. Vamos, negro lindo, negro fachero. ¿Esto? ¿Quiere para limpiar? ¿Quiere para limpiar? ¿Ah? Bueno, fíjate. ¿2500? Sí. Vamos, alta gafas. ¿Quiere bolsita? Bueno, cómo no, cómo no, cómo no. Vamos, lente, ¿quién sigue? Negro lindo, negro fachero, negro mal en plata. Acá estoy. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Soy Senegal. No, soy de Senegal. Sí. Gracias. Thank you very good. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Vamos, alta gafa, ¿quién sigue? Acá estoy.
Vamos, camo, vamos, gracias, gracias, ma, gracias. Gracias. Alta gafa, quien sigue acá estoy, negro, lindo, negro, fachero negro, Mar del Plata. Hoy promo, solo por hoy, ¿eh? Hace preso por hoy. Hace preso por hoy. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Hace preso por hoy. ¿Quién sigue? Vamos, agua, vamos la agua. Mira, ¿quién sigue? Alta gafas. Hola, buenas tardes. Escúchame, hola, hermosa. Tengo lente para vos, hace preso, ¿eh? Negro, lindo, negro, fachero negro, Mar del Plata, ¿eh? ¿Qué te parece? Vamos, vamos, vamos. ¿Quién sigue? Gafas. Hola, vamos. Hola. ¿Cuánto gusta? ¿Qué te parece? Negro, lindo, negro, fachero negro, Mar del Plata. Hace preso por hoy. Solo por hoy. Dos por una. Dos por una. Vamos, hoy domingo. Último día. Hoy domingo. Hoy domingo. Último día. Vamos, sabe, vamos, sabe, vamos. Alta gafa, vamos. ¿Quién sigue? Me voy mañana, Buenos Aires. Me voy mañana, Buenos Aires. Alta gafa, me voy mañana, Buenos Aires. Alta gafas. Me voy mañana, Buenos Aires. Alta gafa, ¿quién sigue? Hola, buenas tardes. Hoy promo, último día, ¿eh? Para WhatsApp. Negro, lindo, negro, fachero, negro, Mar del Plata, ¿eh? Simpático, ¿eh? Vamos, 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 negro, nos vamos, vamos, vamos. Vamos, alta gafa, vamos. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Hoy, último día, oferta. Hola, buenas tardes. Tengo gafo para vos. ¿Cuál te gusta? ¿Vos cuál te gusta, chica? Promo, hoy promo, hoy promo. Dos por una, vine, dos por una, vine. Vine para arriba, vine. Pasa nada, vine, vine, tranquilo, no se mire, vine. Negro Mar del Plata hace una película hoy, solo por hoy, dos por una, la oferta al lente. Vine a probar sin compromiso. Vine, vine. Para guate. Dale. Ya fue. Aferta, vamos, aferta, alta gafa, aferta. Aferta, ¿cuánto gusta? Aferta, ¿cuánto gusta? Aferta, vamos, aferta, chica, ¿cuánto gusta? Mira, pruébate, toma. Pruébate, blanco, dale, pruébate. Por favor, pruébate, tranquila. Pruébate, pruébate. Ay, divina. Vale, dale, vamos, vamos. Alta gafa. Ñu gërëm ki nga xam ni moom lañu àndaloon Issa Ndiaye mi ñu àndaloon fii Mar del Plata. Wiro bi nag liñ ci jublu mooy Sénégal yi xam pire réalité yi nga xam ni moom la immigré di dund. Comme ni ko Issa def rek noonu la ñu bari noonu lañ koy defee bu ñu ñëwee ci place yi maanaam comme fii di dem di jaay tuba bi weer wala itam ñu di leen jaay laneen. Issa ñu ngi lay nuyu. Maa ngi lay di siyaar. Tey ànd nañu ak yow ñëw fii ñu gis la nga def temps bu yàgg ak sa yuux yu metti ca sax li nga jaay bariwul. Naka ngeen di liggéeyee fii ci place yi? Waaw liggéey bi fii maanta nekk ci rek parce que affaire góor yàlla la quoi vraiment place yi moom boo ci nekkee foo nga am fulaag fayda. Seen diggante ak client yi dafa mel ni ku nekk moo fi ñëw naka lay demee léeg-léeg duñ leen woo di leen foyee di nat seen weer yi duñ jënd wala yooyu. Non fii am na façon client bu ne moom fii moom fii am fii moom mooy loolu foo nga am fit am na façon client bu ne mais yow yaay doon góor yàlla rek xam ne yow da ngay wut xaalis quoi vraiment. Xam nga bu ragal dara mais am na façon client bu ne am nañu baax am nañu bon am nañu mais nag man moom noo estéré man moom fii moom noo estéré laa fiy dund waaw yaa ma gën a xam Mar del Plata moom man maay négro Mar del Plata quoi noo estéré laa fiy dund dóor waar rek ragaluma ci dërëm. Defal la fi ndam bu baax mu mel ni tey Sénégalais yi fi ne li ñu gis rek mooy dem biti réew tukki. Gis nga ñi jël gaal gi gis nga ñi nga xam ne ñu ngi jëm Nicaragua pour dem Amérique. Lan nga leen di wax jar na ñuy daw bay gaañu di ñëw. Non man de jaraluma ko moom vraiment man moom maa ngi fii man maa ngi Argentine quoi vraiment Argentine moom bu xaalis bi doon dem. Mais ki tukkeegul nekk Sénégal loo koy wax tey na ñëw wala na toog. Non ku tukkeegul moom bu amee lu mu mën a toogee Sénégal na toog Sénégal bu amee lu mu mën a ñëwee tamit suñ borom bu xéewalam bu nekkee fii bu mënee ñëw na ñëw ci condition yi leer. Mais bu mu ñëw ci condition yoo xamante ne ay jéegi frontière la quoi wala gars yi danaan ko fii yoon bi fii ngay jaaree fii ngay jaaree di lekk sa xaalis moom bul dugg ci yooyu quoi. Moom loolu moom digaluma ko kenn kuy jaar ci yoon bi da nga jaar ci yoon woo xamante ni da ngay naaw cëpp egsi mais ku mën ku yor loo xamante ni nag mën nga koo dóor nekk Sénégal pour dóor waar moom toogal Sénégal nga dóor waar quoi. Waaw fii tey ñu gis ay ku nekk moo fi nekk tey ministre bi sax dafay ñëw summeeku jël proselam toog comme ñi la même police bi tey ban appel ngay def ñi nga xam ne say moroomu Sénégalais lañ daañu ñëw def fi été di ñëw di jànkonteeg tubaab yi di jëflanteeg ñoom lan nga leen di wax tey. Waaw li ma leen di conseil daal mooy moytu rek neex deret quoi xam nga client fii moom façon nit ku ne fii ñëw waaw façon nit ku ne man moom parce que xente bi xamee naa leen fii xente bu fi ñëw tey ak xente bu fi ñëw démb ñëpp xamee naa leen quoi moom da ngay am fulaag fayda rek yaru ànd ak yar quoi nit suñu nit da lay woo xam nga jëndut.
fumiko melni tay ni di overté di xol. Okay waaw non la démé fi tamé amna ño xamanténi ay police lén dañuy ñëw séyeku di xol lan moy daw ci plaça bi yow nak ya am ya and ak sa mayen rek nu xénté ñëwé rek yow après yow loon nga ñëwé non ak mom nga salu da nga nuyu wa Sénégal may nuyu wa Sénégal yépp di lén ziar di lén ñaan tawfé di lén xamalé dara yagul légui rek ñong ci yoon wi di bëggé paté xamoo paté ma ngoy ziar borom poré séré waaw ma ngoy ziar sama grand bu baax bo ma ngoy bëggé bu wër diko wax xolal dundal rek yow bu la kenn bu ragal dara wa di nuyu sama waji goor tamit vraiment ak sama cameraman bi ma ngoy ziar sama chamar ba opposé ma ngi leen di bëggé ciao thank you waay lo ci sam ba bu jaarul jor rek ngeen dind ko ñu sagasse ko suba ñu suba xolal ma tak lu rafet tay dama tilim sama xol dafa sedd guuy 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 barke rasulullah muy émission bu rafet nga genn sincérité bi na ci yow ni ngay doxé di foré fi deug la muy mbir mu rafet nga wan ko ñitt ñi deug la leen man door war rek ma fi indi deug la ki moy grand paté wa gentleman ki ki dafa ñew ba marré plata ñew fi pour djel ma billahi wala enigma ma complexe dara ñu fi li lañuy dundu billahi waaw fi mom sénégal ñu ñaan la gaay ngay gis ni jaati ay déport bék yoy non wati ay conteneur lepp li lañuy dundu fi mom altaga fa fi am ak lenen waaw mais amul lenen waaw door war rek xexu ñu xulo wuñu duguñ ci nekkun mu ñu xéne ci war bu ngone ñu ñibi ñu ñibi da suñu la ñam point paté ma ngi lay ziar non ma ngi lay delu ziar lu bare bare billahi parce que bima ñëw fekk la fi demb nga dama grand lo soxla ci man yow ya ko téré neex wërna xol sedd guuy wërna cër bék lepp ak yegg gi non da nga di bay fal ma xam la xam li ngay wax mu doon deug nga nekk ci télé bi di wax lu am solo gaay nak duñ la dégg sénégalais mom duñ am na ño xamanteni duñ la dégg mais yow ñi lay dégglu rek yow yow nangul ñi lay dégglu mais ñu la du dégglu ñoo bu len lijeenti waaw auto bu jitu mom xolal rek lay ni corné waaw billahi bu ragal dara yow mom nekk ci li nga wara nekk rek vraiment rafet mu wone naturelam ci man ni lay gagner carrément waaw lo ma gis ma yor rek lo gis ma yor rek auto bo gis may dawal lo gis ma yor keur guma defar senegal wallahi ci lenté yi la waral ak dug ci tuba bi dug ci tuba bi may len jamm ñu may la jamm may len jamm ñu may ma jamm nak billahi wallahi kessé do togn duma togn kuma togn bu bal la jënd bax na ku jëndul nga ne ko ma ngi def werna billahi lo rek la fay dund vraiment mo contane ci présence bi ak lim ñu may ni defal ñuko muy lu jafé mais nak yalla na yalla xeb doli suñu borom gëmul nelawut billahi wërna xewal da ci dal ma la gëna contane te li yalla na doon télé bu mag Seigne Fallou barké borom tuwa boba ken téré wala ci ambulance wërna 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 ma la def goor wërna contane ak suma rakki billahi kon wa salam wa salam bégué ba mardi inshallah ba mardi inshallah ok avay ma lepp nak yow lepp la lay avay da jëfëte ñu dugg galé kon acca yow yow ño far yow da jëfay muy affaire bu rafet mi ngi ni ñu ñaan ko mu bayyi yitem yépp dal di def tout ñakante jël nañ ci mom 2 heures de temps ma nga nalé wacc ma ngay dem di ñibi ñew na may ñu ci ni muy daané doole ci lélay tabax kër ci lélay yor jabaram ci yor lélay yor doomam lepp mu jël ko tek ko ci respect motax toujours ñun sénégalais war nañu xam ñun suñu valeur war nañu xam ñun lan la parce que lé bu ko neexon tay du ko jëma def mais dafa ñew nañu ñun ni lañu amé ci li lay tedd ci li la yor sama njabot amu ci complexe amu ci lenn muy boy bu bien demb lañu yexi biñ ko ko ñaané mu ne tay dana yaq 2 heures de temps maynu ko te maynañu ko doxlo nañ ko ay ci souf ci ay kilomètre duma ne yak nañ ligéyam mu def jëf ju rafet mais amuñu luñu def luñu gëreem ko ak sant ko gis nga 10 bi ak li ñuy jëma yanu amul le mando saludo para que le mando saludo acá acércate estamos en vivo en Senegal el canal argentino Senegal que va man big deal and a YouTube yeah big deal in the house. Tú sabes. Bueno. ¿Quieres un trago de vino? No, no tomo, gracias yo. No tomo. Estoy laburando. Bueno, le mando saludos a toda la República Argentina. Saludos Latinoamérica, Argentina, manda saludos. Saludos a toda Argentina. Mando saludos a toda Argentina. ¿Cómo anda con los chicos senegaleses de la costa? Senegaleses, hey, my friend, ¿eh? Todo bien, todo muy bien. Nos vemos, chicos. Nosotros somos de Otamendi. Así de otra vez. Mar del Plata, Mar del Plata representa. Mar del Plata representa. In the house. Gracias. Que siga bien, Gracias. Muy gente argentina de San. Gente bu rafet. Gracias. Legui duñ def ludul. Ñew genn ci biti duggu nañ ci geej gi ak Ousain. Lepp rafet na. Sédé nañu. Momit gis nañu lu rafet limuy liggéey. Gis nañu lu rafet lim wax. Gis nañu lu rafet lim def. Bon amuñu len lulu rek den xamal ne toujours on est ensemble la république sénégalaise république argentine ñom ñep ben njabot gi la amuñu nak nenn ñuy def lulul dal di ñew kon sama technicien duñ def len lulul
coupé ba ci kanam rek bu ñamé lu ñu wara filmé wat ñu filmé ko dello salta khairul khadime ya khona ahmadun fal Doki Argentine xibar bu neex itelene ci été 2024 bi seen anando bour di am ay bagage yu rafet lolou depou ak yi mbok nasrani beug ak singen mbokki direction bi ben la di Touba Argentine boutique ñong ci capital bi ki onse bi waye nak gënal leen joggé mbokki yeen ñi wara été ji ubil na leen place ci Mar del Plata yeen ñi nek ci geej gi jaxatul nak ngeen di déplacer wu di dem capital ba waw ak ci leen ci Mar del Plata tan seeni bagage ni ngeen ko bëggé yeen ñi nek ci geej gi ta ngeen jégué Mar del Plata ta ngeen soxlo ay bagage bu bari wala ngeen doon 5 li ngeen soxlo xawa taku mëna leen ko defal livraison à domicile ba fi ngeen nek anando leen ak Touba Argentine boutique gir seen no fly ci ay bagage yu rafet dem ci été 2024 bi mbokki Touba Argentine boutique moy le meilleur ci walu distribution de bagages pour l'été 2024 setane video bo ba pare nga wara jël abonné beusel ci souf close bi lajuma la lenen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñent yépp bo ñu ci wër fekk ñu ci nel click bi ci souf abonné nga yaang ci biir kër gi dara dula fi ump kenn dula fi nekk lo xamul lepp ku ne nga ci yena mom big deal in the house abonné len